asalaamaaleykum mbokki Xombal yi maa ngi leen di nuyu ñëpp seen ak leen jaajëfal bu baax nag amaat contentement bu baax jàkkaarloo waat ak yéen ci seen web rajo ñoo leen ko diggoon te diggee bu ne bor la tey nag indi nañ leen seen première émission Femme Battante ñu ngi fi nga xamante ne ni mooy marché Xombal fekk si fi benn ndaw soo xam ne ni macha allah ku ko xam-xam ne si battante lay yëngu ñu koy wax Ndeye Lo ñu lay nuyu. waaw gannaaw ba ñu nuyoo Ndeye Lo ba pare duñ dem lu dul pousse si ñun question parce que fekk nañ ko fi nga xamante ne ni mooy marché mi door waar mi ngi teg di ci mbaggam di jaay ay ñoom sobleem ak yooyu noonu tey Ndeye Lo bu ñu bëggee xam kan mooy Ndeye Lo de xam ko jafe parce que maa ngi dëkk fii ci Xombal doon doomu Xombal fii laa juddoo mais nag yaroo ma fi maa ngi yaroo Dakar falaa nekkoon falaa doon sëy ba yàlla def sama yaay xaw a wéré bi sama borom kër ni ma dangay dem Xombal nga mën a di jàppale waale sa yaay loolu moo ma dellu si Xombal. bi nga ñëwee Xombal Ndeye Lo nan nga débuté sa commencement liggéey ba dem ba taxawal na waaw bi ma ñëwee dama ni comme man coiffeuse laa woon maa ngi doon liggéey Yëmbal fa laa yoree salon ma door fa ay association nekk ci organisation bi daal am na nag ñu jiite woon muy jàll moom di jàll moom ñu jiite woon foofu Dakar mais ci biir association bi man wàllu organisation laa ci yore ñu daan organiser ay défilé ndax am naa ay diplôme d'état sax am naa ko foofu ci Yëmbal ndax organisation bi ma daan def tax na ba nga xam ne nii organisation bi ma daan def tax na ba nga xam ne nii coiffeuse yi nekk Pikine Yëmbal Nord Yëmbal Sud ñoom ñëpp am nañ ay diplôme d'état te ci sama loxo la jaar ci activité yooyu laa doon yëngu tax dama daan politigaale ndax Maguette Mbow bu chambre de métier bu Dakar moom lañ daan politigaale. waaw ginnaaw Ndeye nee na ci wàllum salon la doon yëngu Ndeye lu tax bi nga ñëwee Xombal li nga doon yëngu yëmbal defoo ko fi nga xamante ne ni mooy sa dëkk nga ñëw daal di taxawal sa biti di jaay ay sobleek yooyu. waaw li ma ci dugal nag mooy sama yaay comme ñëw naa wéradi na ma ne xaaral ndax man li ma daan yëngu foofu mënuma koo yëngu fii damaa xool dox bi fi war a doxee wu fi léegi nag ma ne kon naa jël li sama yaay daan yëngu ma yóbbu ko ma remplacé ko di place di ko jaay loolu la dem. waaw gis ngeen li nga xamante ne ni moom la Ndeye Lo wax si li nga xam ne mooy jaar-jaaram ba tey ma leen di fàttali ñu ngi fi nga xamante ne ni mooy Xombal link gaaw leen gaaw abonné dugg seen YouTube page Facebook ngeen bindu Xombal link boo leen fa duggee rek di ngeen gis suñu programme yi nga xam ne ni moom lañ leen di jox waaye tamit damay ñëwaat si Ndeye Lo ndax dafa wax lu am solo en même temps tamit nee na da doon politique Ndeye lan moo la dugg si politique moom daa doonoon loo xam ne lu ma neex la li ma daan sama morom yi coiffeuse yi ma nekkandoo loon Dakar dañ daan politique ma àndandoon ci ñoom mu doon lu ma neex. mais yow neex bi ñi nga xam ne ñoom nga daan àndal ñoo doon politique wala danga koo doon si sa côté papa wala sa yaay. non man nag politique li ma ci dugal mooy sama jëkkëru tànta bu nekkoon Dakar waaw moom moo ma dugal ci politique loolu moo tax ma dugg ci moom dafa mujj sax gaari moom moo ma dugaloon ci politique boole woon ma Jiboka jamonoy Jiboka bi muy dund moom la ma boole lool ma nekk ci politique ndax moom politicien ba mag la Ablaye Wade la daan politique daan ko defaral ay médaille Gambie la dëkkoon médaille d'or yi mu daan takkal nit ñi moom moo leen ko daan def moo ma dugal ci politique ndax booba jabaram nangu ñu la dugg ci politique mu ne ma yow est-ce que politique neex na la man ko am kay mun na kon xaar ma boole laa nit ñi nga dugg ci politique loolu moom ma ci dugal. waa gis ngeen mbokki Ndeye moom gis ngeen li ñuy wax femme battante jàmbaar yi jigéen ñi Ndeye commencé na si li nga xamante ne ni moom mooy salon bi mujjee fi nga xamante ne ni mooy si marché bi mais en même temps tamit Ndeye nee na dafa bëgg politique ba daf doon ay xaritam yi mu doon àndal ñoo ko si dugaloon ba mu dem ba dugg si bi ñu ñëwee fii tamit Xombal ñu gis ne yaa ngi yëngu si benn parti bu ñu doon wax Razak Ndeye Lo ñu dem ba si biir ñu ànd ak ki nga xam ne ni tey moom la fi yàlla teg muy monsieur le maire ñu
jël paak boole nekk def gox yu bees ñu gis la si tamit comme li nga ne organisation ci nga daan yëngu ñu gis la si organisation bi macha allah da daan lu nga xamante ne ni góor ko daan def yow mi jigéen da ko daan def ba ñëpp ràññe la si lan moo la si kii nga jéem a nga bëgg organisation wàllum organisation. loolu nag moo ko indi gis nga nag bi ma ñëwee xomba dama ni wàllu politique moom dama koy teg fee dootuma ko defeti ndax sonnoon naa ci te mujjee woon fenn mais xam nga rek nit koo xam ne daa bëgg dara soo mu daan ci dugg ci laa gisante ak Ablaye Tine mu ñëw fi benn jour fii ci marché bi taxaw wax fii kàddu yoo xam ne nii yu neex a dégg la ma ne waaw man de kii di tax na ba nga xam ne ma bëgg a duggaat ci politique lii moom ci duggal Ablaye Tine moo tax ma duggaat ci politique moo tax politique neex na te réccu ma ci dara parce que doon na nit ku baax ñuy tase ci këram di waxtaan ak yooyu yëpp daal soxnaam doon ko baax. soxnaam doon ku baax li nga xamante ne ni moom la Ndeye Lo wax waaye tamit Ndeye Lo xam nga politique dafa metti surtout nga féete woon fi nga xamante ne ni mooy organisation ak ni mu mettee est-ce que tey ñoom bañ demee ba toog ci bopp réew mi est-ce que am na këdd bi nga soxla. non loolu moom amu ci loolu moom amu ci woon. kon dama doon politique noonu rek si kii. non sax de jug bu baax damaa jugoon comme doomu xombal la ma ni dama war a ànd ci kuy defar xomb loolu laa ci jublu woon moo tax mais loolu moom amuñu ci dara de ndax dañ daan yeewu di dox ci politique bi sama njaay mi fi laa ko daan muur topp leen ñoom politiciens yi noonu daal la daan def wax dëgg yàlla dama daan dox ba xaaju guddi di sant nag sama borom kër bu baax ndax yàlla def na juboo naag moom xombal bii bi sama yaay wéradee moo tax ba ma ñëw fi moo ne ma demal xombal nga mën a toog jàppale sa yaay bi ma ko waxaatee sax ni ko man ko dama bëgg a duggaat ci politique bi dani ma duggal loolu du dara parce que yow xam naa la jàmbaar nga te xam naa la te moom doonoon na loo bëgg kon kay mën naa laa bàyyi nga dugg loolu wàññiw ma dara su ma amee congé wala dara sax mën naa ñëw xoolal la xale yi dama daan xoolal xale li ma fa daan toog ba 2 heures du matin yëpp sama borom kër mi ngi ci biir kër bi di ma xaar loolu lépp def naa ko ci politique mais ba tey gisoo kenn ku ñëw remercier la wala delloo la njukkal bi. non loolu moom amu ci boobu lañ gëj a gisante boobu lañ gëj a dégganteetuñu gisanteetuñu man tamit ma toogaat ci sama njaay jàpp sama njàmbur. waa gis ngeen mbokk yi li nga xamante ne ni moom la Ndeye Lo wax ba tey ma leen di fàttali ñu ngi ci suñu émission Femme Battante di ko amalee fi nga xamante ne ni mooy Xombal Linki kon Ndeye yi nga xamante ne ni tey jigéen ñi nga xam ne ñu ngi def ci kër yi jéemuñu def dara lu dul tëdd yeewu dem mënuñoo def dara loo xam ne ni mën nañ cee amal seen comme liggéeyal ci seen bopp daal dem liggéey comme ni ko seen moroomu jigéen ñi di defee xëy fajar guddee tëdd jigéen ñooñu nga xam ne dañ lay yàcc rek jéemuñoo def dara lan nga leen di conseil. li ma leen di conseillé de moom mooy nan jug takk liggéey rek mooy te parce que tàllal loxo loolu pour man dafay war a jóg jigéen ñi dañoo war a takku ndax suñu góor ñi nga xam ne moom nañu yàlla booleel dañoo jàppale ndax ñoom ñi ñu bàyyi ñu mën a dem di daani suñu doole ñu ngi noonu kon ñooñu dañoo jàppale kon nag dañoo war a di dóor waat man maa ngi nii 6 heures du matin laay yeew ñëw ci marché bi su ma wàccee dem naa togg ji añ su dul koor su dee koor la fii laay yendu kon xam nga man dóor waar rek ama ñor ci loolu laa mës a dund même coiffeuse bi ma ko daan def salon bi bu ma xëyee 8 heures 2 heures du matin laa daan wax bii sax moo xaw a tene bii liggéey ndax 2 heures dama daan liggéey ba 2 heures du matin ma wàcc ba tey di ci santaat sama borom kër mu di ma jàppale rek ci loolu mosuma ci am ak problème ak moom fu mu toll mi ngi may jàppale ku ma bëgg la wax dëgg yàlla yërëm na ma bëgg na ma te fu mu toll damay jàppale ak samay doom. waaye gis nga nee na santaat borom këram bu baax ba si doom ji nga xamante ni mi ngi jàkkaarloo yaayam macha allah xam naa kontaan moo tax muy ree nee Ndeye tey yeewu 6 heures du matin wàcc guddee wàcc tey nga nekk ak borom kër ak say xale yi nan nga leen di organiser ndax xale yi éducation bi ñu war a am dinañ ko am ak li nga war a mën a toppatoo sëñ bi ndax di nga ko mën ak boole ko liggéey. dinaa ko mën mais nag sama yaay da ciy jàpp bu baax da ciy joué ndax maag sama yaay ñoo dëkk ak samay rakk kër gu mag la sama yaay ngi ci biir kër gi di santaan nag suñu waa kër bu baax
ndax kër gu mag la te ñun ñëpp benn lañu ñun ñëpp dañoo mànkoo doon benn ñooy xàccandoo di dóorandoo ñoom it ñu jàppale ma nekk ak samay mag yu jigéen man aw ma mag bu góor mag bu jigéen laa ñoom ñëpp maa ngi leen di santaale nag ci ñoom it ci jàpp bi ci lan bokk ndax sama sœur ba nekk ca kër ga day ciy jàpp sama yaay bu fekkee dafa feebar wala déet moom mooy téye xale yi ak sama yaay moom mooy téye xale yi su ma xëyee 6 heures bi ba ñëw marché moom mooy defar ku ndaw ki sax defar ñi ci des ñëpp yóbbu leen ñu jàng noonu la fay tëddee léegi nag su ma wàccee doo ko yeggale man toppatoo xale yi. nan ngay dundee marché Xombal bi ndax nit ñëpp ñoo bokk mais yamuñu léeg-léeg nga gis kii dalay xatal kii du la mi ngi xool li ngay def li ngay jaay mu si teg sa bët rivalité boobu nga xam ne moom la marché bi di dundee nan nga ko gisee. waaw marché bi nag fi moom wax dëgg yàlla ñun ñi dend moom ñun ñëpp a nekk benn fii nii samay tata fi nekk ak samay yaay ak ñun ñëpp daal benn la amuñu benn problème ñu ngi noonu ndax bu fekkoon ne am nañ problème kon du ma ñëw ci marché bi doon fi gan daaw ma fi jaayee sama yaay fi nekkoon daan jaay moom ñoom lañ daan doxalanteel ma ñëw ñu dénk ma safaru marché fi ne maire yi ci bëri maa leen di dencal seen xaalis loolu sax at la ay millions la moom la nit yi buñ ko dajalee man mii maa koy laaj di ko encaissé bu ma paree ñu yóbbu ko doon ci di te safar boobu man mii maa koy laaj xam nga loolu kóolute rek mu ngi noonu kon loolu sant yàlla rek daal kon xam nga ni kon marché bi aw ma fi noonu ñoom ñëpp samay waaw gis nga li nga xamante ne ni moom mooy suñu invité li mu wax ni Ndeye Lo macha allah batante dëgg la jàmbaari jigéen dëgg la ndax kii xëy fajar yeewu sa kër guddee waaj bi bu ma jàppale man ma gën a jàppale taxaw ma waaw gis ngeen Ndeye Lo noonu nee na ku ko jàppale ret la bëgg macha allah kon ñu ngi ñaan tamit képp koo xam ne déglu nga émission bi te nga xam ne sax mën nga si def dara ñu ngi lay woo pour nga jàppale si ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Lo ndax kat lii dafa raar kii xëy fajar yeewu dem daani dooleem wàcc fekk la nga xamante ne nii mooy njabootam ak nga xam ne mooy borom këram waaye tamit duma def lu dul di amaat contentement bu baax jàkkaarloo waat ak yéen fii si seen web rajo Xombal link di remercier tamit ki nga xam ne mooy sama technicien bi ma àndal di Babacar ñu gën koo xam si Regeman maa ngi remercier ñëpp di nuyu ñëpp képp koo xamante ne nii yaa ngi suivre maa ngi lay nuyu di leen jox rendez-vous ba suñuy yeneen émission si Femme Battante merci beaucoup.